bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man ci jot. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret à Wolof fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp vidéo yi. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret maaba bu am solo boo xam ne mën nañ kaa def ci diggante ñaari way dencante yoo xamante ay jafe-jafe dafa bari ci seen diggante. boo tawlee secret bu baax a baax te def ko ni ñu koy waxee rek, incha allahu rabbi suñ borom dina def ak cofeel ci seen diggante te dina def ak respect bu baax a baax ci seen diggante. même bu fekkoon ne dafa nekk lu mel ne sa patron ngay liggéey ak moom ci respect bi des, boo ko defee suñ borom dina la ko tàggatal bu baax a baax ba nga xam ne dina am ci ak cofeel bu baax a baax. muy secret boo xam ne bu am solo la te mata def lool. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey bàyyi xel seen bu am solo bi. di la wax bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu. képp koo xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi. boo ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññi. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ñu contacter ci même numéro, incha allah rabbi dees na la jàppale bu baax a baax ci wàllu ñaan. di la wax yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe kër, yow mi nga xam ne da nga am ay jafe-jafe ci sa néegu sëy, yow ko góor ki, am na garab yu ñuy defar yoo xam ne garab yi mus xam na muy garab yi kattan yu am solo. képp koo xam ne yittewoo nga ci rek, incha allah rabbi boo ñu contacter foo mën a nekk di nga ci jot incha allah. jaaro yu am solo yi nii defar nga xam ne ñu bari xam nañ ko, moo xam muy jaaro bayre yi, wara jaara ubbiukaay yi, wara jaara muslaay yi, bum ci man di doon boo ko yittewoo rek boo ñu contacter ci numéro bi, incha allah rabbi foo mën a nekk di nga ci jot incha allah. xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi, fas yéene leen kaa leeral ba mu leer. di wax ne boo ko teewloo, bu fekkee ne dafa dese leer ci yow, mën nga bind say laaj ci commentaire yi, incha allah rabbi dees na ci indi ay leeral bu baax a baax. lépp lu aju ci wàllu ñaan nag dañ ciy yëngu, ak ci wàllu jàng lasraar dañ koy jàngale. waa secret bi benn musallas la boo xam ne ñi nga ko tëggee baddooxu waddoodu qaxaaru lañ ko tëggee. defaat ci biir wax wal qaaxiru fawqa ibaadihi, bindaat yadullahi fawqa aydihim. muy yu am solo. secret bi boo koy bëggee jëfandikoo, boo defee bismillahi rahmaani rahim, da ngay bind yadullahi fawqa aydihim, nga bind ko 306. yadullahi fawqa aydihim moom ngay bind 306. bindaat saafara wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi, moom it nga bind ko 306. boo noppee ci loolu nga
nga bind xaatimu musallas bii comme nii nga ko gisee baddu wadudu qaxaaru nga binde ko nii baytu xaal bi ki nga xam ne mooy sa soxna te ngeen di faral di am ay jafe-jafe lu bari nga dugal turam ci biir. boo noppee ci loolu nga warale ko yadullahi fawqa aydihim ak wa huwa alqaahiru fawqa xibaadihi. yadullahi fawqa aydihim boo gisee ñoom ñaar dañoo jàkkaarloo, wa huwa alqaahiru fawqa xibaadihi ñoom ñaar tamit jàkkaarloo. nii nga koy bindee. boo ko bindee nii ba pare nga def ko saafara, fexe ba wut karawu ku jigéen ki mooy sa soxna si nga fexe ba wut karawam nga boole ko ak saafara si di ko jëfandikoo. boo noppee nag di nga werdu yadullahi fawqa aydihim 306 wa huwa alqaahiru fawqa xibaadihi moom it nga werdu ko 306 pendant 21 jours moom nga koy werdu. incha allahu rabbi ak cofeel gu mag a mag soxna si dina ko gën a am ci yow, respect bu mag a mag soxna si dina ko gën a am ci yow. kooku man di def rek suñ borom dina la ko tàggatal bu baax a baax a baax a baax a baax. muy secret boo xam ne bu ama am solo la, bu mat a def la, te képp koo xam ne def nga ko doo ko rëccu incha allahu rabbi. xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. di la fàttali yow mi nga xam ne yaay seetaan te abonné goo nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu. yow mi bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bii incha allahu rabbi. foo mën a nekk ci àdduna bi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi. bu leen fàtte di partage vidéo yi nag, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man si jot.